mbokk yi nag tey dañ leen a indiloon li nga xam moo xew ci diggante Gaston Mbengue le grand promoteur Don King ak ki nga xamante ni mooy le tigre de Fass Gris Bordeaux mbokk yi li combat bi doxoon ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye combat boobu Gaston taxawaloon na ko ba àddina bépp di ci coow ba Gaston jotoon cee dugal xaalisam Gaston nag dugaloon na ci benn 10 millions ni ma ko waxee nee na daal bi mu waxantee contrat de Mollar digganteem ak Gris Bordeaux bi ñu waxantee ba pare comme CNG ubbeegul jotaguñ li nga xamante ni mooy certificat médical yi yëkkati woon na 10 millions di wër Gris Bordeaux ba fekk ko kër Seex yooyu te sant Ndiaye zone A nee na mu fekk ko fa jox ko 10 millions nee na keroog sax Gris Bordeaux doon na wax pour mu doole ko 5 millions mu ne ko bu xaas amee dina am waaye ginnaaw boobu nag Gris Bordeaux topp ko di ko woo ba wooy sonal ko mu wax ko Gris man daal wooy sonal na ma taman damay liggéey léegi nag bu fekkee ni da ngaa amul confiance ñu xool ni ñu def Gris ni ko lool sax laal doon doyee parce que dama laa bëgg a delloo 10 millions yi parce que vraiment ni nga bëgg a liggéey ak man sotti Gaston ni ko yow laay xaar Gaston nag nee na boobu ba léegi mu ngi xaar Gris Bordeaux waaye dafa mel ni Gris Bordeaux dafay wuti lu mu mottalee 10 millions yu mu ko delloo bi ñu ko laajee sa digganteeg waa kër Balla Gaye mu ne ñooñu daal contrat bi ngor lañ ci doxal ak mat gu mat sëkk gisaguñ ñu def ci dara lu doyee di Gaston it am na lu mu wax ci diggante ak TFM nee na dafa mel ni combat bi ba mu ko commencé taxawal ba léegi TFM ak Youssou ñoom ñoo taxaw ci yàq ko mbokk yi loolu la leen indiloon leneen lu ci ñëw dina leen ko wax.